Papa noo def. waaw ça va ça va. ça va alhamdulilah. très bien. dañu doon xool nga fàttaliwaat internet yi yow la kan ak lan moo waraloon teewaay bi tey si biir tey. waaw ñun je pense que guddi gi dafa nekk guddi exceptionnel parce que bu ngeen ñu seetee ñun Super Étoile ñu toog nii man leur manager ma nekk ak mes collaborateurs ak ñi ñëwagul ñi donc ça dafay témoigner ni Aida Samb am na fu mu ko teg dafa am fu mu teg mais ñun tamit ñu am fu mu ko teg parce que ça fait quand même quelques années que muy cheminer ak ñun dans le respect dans le professionnalisme et dans la rigueur Aida nekk na ki nga xam ni macha allah et dégg na ndigal neex na liggéeyal ba pare nag dafa compétente aussi bien par la voix la mélodie l'harmonie tout est chez Aida Samb lépp li nga xam ni moo compose musique donc c'est un plaisir d'être là d'assister à un spectacle qui sera certainement inoubliable parce que vraiment elle a du talent et ça a beaucoup convoqué man Aida convoqué naa ko à n'importe quel moment n'importe quelle heure wala nga nekk fii mu nekk Gambie nga convoqué mu jël avion ñëw et vice versa donc franchement mënuñu dul di ko sargal di ko ñaanal waa Prince Art aussi nag bi nga xam ni vraiment dana gunge artistes yu bare dont Aida dañ gunge ba ñu nekk si benn sommet donc te Aida tam defe naa ni mi leen rendre wan leen yéen mooy itam am na reconnaissance am na fidélité et loolu mooy nit donc bravo Aida je suis fier de toi le Super Étoile est fier de toi Youssou Ndour est fier de toi en avant et avec toujours Prince Art. Merci, bonne soirée. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ci mbégte di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na ñëpp am jàmm yàlla na jàmm yàgg sama teew fii tey nag ku ne xam na ko ndax tey borom guddi gi mooy Aida Samb Aida nag ku ne xam na ko ci Super Étoile ak Youssou Ndour ak Super Étoile yëpp tey bu xewlee lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi man Alaaji Fay di famille ci seng-seng di rakk ci Mbay Jëy Fay maak Mbay bokk ndey ak baay Aida sunu Aida la bu xewlee bés bi lépp lu ma jàppoon danaa ko bàyyi ndax daf ma ne ma il faut nga teew ma ne ko danaa teew lépp lu ma ci mën nag dinaa ko def tey ci guddi gi waaw bu ñu toogee ba ci kanam bay guddi gi tàmbali Aida Samb nekk ci kaw scène bi ak groupe am bu ñu demee nag ba guddi gi xaaj il faut ma yëg toroxal seytaane ñamti sabar yi bu baax yëngatu ci et di am mbégte ci yéen nag ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom ngeen di def ak artistes yi yéen dañ leen di gërëm di leen ñaanal fi ngeen bëgg yegg ci seen liggéey bi yàlla mi am fay yàlla ñu koy yàlla fayal leen defal leen lépp lu ngeen bëgg ci seen liggéey bi fu ngeen bëgg mu yegg fa jërëjëfati kontaan na. Merci.
Biir sama